am yaa mën a fen saa waa ji yàgg naa ko wax askanu Sénégal de keroog gu may def saa waay première vidéo di wax si yow ne leen yow saa waay feebaru fen moo la dal saa waay yow histoire u Sénégal laa lay wax nii saa waay Afrique mësul jur sax laa lay wax nii doom bu mën a fen bu mel ni yow quoi yow sa fen yi nga fen saa waay xoola si histoire u Afrique la dugg en général saa waa ji ñaan sama nijaay xawma yaa yow saaga nga sa xeet de sa xeet si boppam nga saaga yow kenn du mës a taxaw ne mboqu Kunkande laa wala lii laa bokkal Kunkande ndax su boobaa gars yi xoolee ko bëtu fenkat wala bëtu ku am feebaru fen saa waa ji foo doonee sa fen yi yow am na nga mën a fen quoi te yàgg naa la ko wax saa waay yow da nga mës a mën fen moo tax sa fen yi xoola man bertuma quoi barki yàlla te heure yu yoroon na fekk gaan su nekkoon si dëkk bu normal ñu dem sa kër lijjanti la jël la yóbbu la saa waay dem faji la parce que yow tubaab li mu naan mythomanie feebaru fen yow loolu moo la dal saa waa ji di wax nag askanu Sénégal genre yi nii Kunkande mii tuddee boppam Kunkande mën a fen te Thierno Amadou Diallo la tudd am nekkoon suñu booy dëgër fit lekk gaan man la sum waa ji mën a fen ak mën a ndellu mën a actionné tëb gaan man la sum waay dugg si ay business su sëriñ yi nekk charlatan di escroquer di truander sénégalais yi ndax la bëgg lu yomb saa waa ji di wax ni genre yi nii saa waay xolo bu leen sax déglooti quoi parce que dégg ngeen ko mu naan ay dañ koy reporter parce que dem nga ba si biir ay politiciens ngeen mboola pour bu ëllëgee bu ñu bëggee teg seeni mafia politique nga ñëwaat génn ne da ngay xar géej gi pour après nga jël benn parti askan bi gaan intimider leen saa waa ji ñun duñ ay ngaaxa nga ëpp xel sa ndey ëpp xel sa bàyyi téeméeri junni yoon am daal moo ji daal jàmm te nga bàyyi fen nga dem liggéey nga fas jom ñàkk nga jom trop saa waay di truander sénégalais yi sénégalais tamit yi ñëw si yow di la jox xaalis rek saa waay xoola ñooy ay dof quoi ak site internet yu ñàkk jom yi tamit bëgg lu yomb ñëw nga leen di fay xaalis ñu lay defal interview ñii kese ñoo ñu tooñ quoi barki yàlla mais di lancer message askanu Sénégal yëpp kii saa waay xoola clochard bu tekkiwul dara la nañ fi jaaree sax saa waay xoola fàtte ay waxam quoi parce que kii fenam yi saa waay fen yu tooy xepp yoo xamante ni mën na sax taal réew barki alxuraan fen yi saa waay xoola mën na sax tukkil jamono